waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa leen ziar di leen bëggee bu baax a baax du nuyu ku nekk turam ak santam di bëggee far si Ndongo Lo yi di bëgg la axlu Ndongo Lo ba ñëpp bàyyiwuma kenn di wax tamit ndeysaan seen émission Ndongo Lo ba faw na ko gars yi xaarandi rek xam naa si kàttanu yàlla incha allah dimanche bi ñu jëm nii dina am waaw live fan direct lay doon nag live fan direct incha allah moom lay doon na ko ñëpp xaarandi incha allah du yomb waaw dina tàng dina neex na ko ñëpp xaarandi ak seen mbokku bëgg ndongo incha allah da nga gars yi xaarandi rek fas yéene seetaan ñu àndandoo tamit def partage ak lépp waaw mi ngi amee nag sur Facebook lay amee live en direct bi Facebook lay amee sama Facebook muy bëgg ndongo l'international bi ñu live ba pare nag jël affaire rek tàbbal ko bëgg ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo après ñu live ba pare rek foofu la ñuy dem jàllale mbir yëpp foofu incha allah bu bëgg nag gars yi nañ ko xaarande bu baax a baax a baax wax lu Ndongo Lo bi fan su Ndongo Lo yeeg ñëpp di bëggee bu gars yi bu baax a baax a baax di jiital nag ci nuyoo bi suñu sëriñ Dame Diouf lambaay lamba bi ma koy bëggee bu baax a baax di nuyu sama xarit Ababacar Mbaye Thiam ma lay bëggee bu baax a baax ndeysaan ngor si ma lay bëggee bu baax a baax borom Tilène borom Mars Tilène ma lay bëggee bu baax a baax di bëggee tamit Baye Diagne Naar Cheikh Diagne Naar di bëggee nag waa groupe VIP même sa ñaar famille ñëpp soxna Nabou soxna Aram Faye ñëpp daal bàyyiwuma kenn di bëggee tamit Dieng Sala Coroma jigéen Aïcha Dieng maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax fan su Ndongo Lo bu mag bi di bëggee ñëpp nag ndeysaan bàyyiwuma kenn parce que ne jiw di wax nag les téléspectateurs neen ko xaarandi émission bi seen émission la waaw di ko lancé nag les sponsors rek ñëpp sponsors rek ñëpp mu bëgg na ngeen ñëw waaw jàpp si à l'instant nii moom Mbacke Gueye Nioro borom Touba ndeysaan moom mu ngi ci biir parce que ndeysaan bu yàggu rek dafa ñëw rafet jox ma ko ni ma bëgg ndongo lii maa la ko jox waaw dee ko sol di ko live loolu nekk lu nice ndeysaan di wax tamit sponsor yi bu leen ko ragal ñëw leen parce que seen émission Ndongo Lo ba faw à l'instant nii waaw dafa ñëwaat ak doole rek waaw tous les dimanches nag lay am xam naa dimanche incha allahu dinaa ñëw defal leen live en direct bi à partir de 16h à partir de 16h rek na ko ñëpp xaarandi incha allah bëgg ndongo seen xarit dina ñëw defal leen live en direct bi fan lay amee sur Facebook lay amee mais nag incha allah dimanche bi di ñëw nii mën na am ay surprise parce que mën nañ def live bi ci Facebook def ko tamit ci YouTube bi nga xam dañuy synchroniser ñaari rek muy jàll YouTube bi di jàll ci Facebook bi incha allah waaw téléspectateur di bëgg ndongo TV international képp koo xam ne bëgg nga ko seetaan tamit boo duggee ci YouTube bi rek bëgg ndongo TV international mën nga ko am live en direct mbaa tamit ndeysaan nga dem ci Facebook ba rek mën nga participer def sa demande vidéo ñu jël la nga ñëw ñu waxtaan may bëggee gars yi bu baax a baax a baax bàyyiwuma kenn nag ndax sama gars yi moom macha allah dañoo baax waaw fan su Ndongo Lo yi dañoo baax ma leen di bëggee bu baax a baax bàyyiwuma kenn ndeysaan su ma leen wéy ñun dama naan axlu Ndongo Lo bi rek ñëpp daal di bëgg nag grand yi waaw ku ci mel na Seexu Yàlla bi Assane ak Ousseynou grand Jiriña di bëgg ñëpp Ousmane Fall Jordan maa lay bëggee di leen félicité tamit temps yi macha allah gis naa li roy li nga taxawal muy site boobu di arc-en-ciel international.com ndeysaan loolu am na solo noonu la àdduna moom bay sa waar la ndeysaan affaire jëm ci kaw ci kanam parce que nit ki dama naan booy dund ne si kaw àdduna da nga war di carrière di teg ay affaire di carrière parce que tubaab bi li muy rawee loolu kese la tubaab xam-xam la ñu rawee rek di carrière teg ay affaire gëm ko incha allah un jour viendra xëcc bu dagul day dikk waaw grand joro dama lay bëgg baax a baax di la wax tamit yàlla defal ndam sa site boobu tamit ndeysaan yàlla def tamit vraiment tamit nga am ay gars yu engagé taxaw ci liggéey ci bu baax a baax ba tamit lañ cay yóotoo ak lañ cay séntu yëpp mu ñëw affaire yi noonu la di bëgg ñëpp man bëgg ndongo international maa la koy ñaanal di ko ñaanal tamit képp ku nekk ci média bi rek di ci yëngatu parce que mbir yi moom média bi dama naan sax première chose amour la parce que du koom-koom boo si amee du dara du payoor du dara mais amour bi quoi bëgg-bëgg bi rek mun naa wax ni mooy jiitu lépp bëgg-bëgg bi mooy jiitu lépp moom mooy lépp ba tax na nañu jàpp rek incha allah tamit noonu la dina baax mooy wax tamit di lancer appel encore seen émission Ndongo Lo ba faw incha allah si kàttanu yàlla dimanche incha allah lay am à partir de 16h ngeen xaar ko fële lay amee nag mu studio 2 nga xam ne ndeysaan mooy nekk ci plein air bi nga xam ne ndeysaan macha allah dañuy toog rek jàkkaarloog askan wi ndeysaan di ko live di ko def live en direct
da ko gaa yëpp xaarandi daal waaw di bëgg ñëpp nag bëgg naa ñëpp fan si Ndongo Lo ñëpp bàyyiwuma kenn di bëgg ñëpp sama gaa yi surtout nag su ma nee fan si Ndongo Lo dama naan nag waa diaspora bi parce que macha allah Ndongo moom ay fansam ñu ngi fépp waa diaspora bi seexu naa sama xarit maa lay bëggee borom Mariste seexu naa maa lay bëggee bu baax a baax borom Mariste di bëggee ne ko waa diaspora bi ku ci mel ne Papa Sène seen Thial Demba Sène su ma nee waa diaspora bi dama naan Abdoulaye Gueye dama naan Soxna Nabou su ma nee diaspora bi ndeysaan dama naan Mamani Camara ak Tons Jili Mbay Fall borom fii ak fee ñoom Baye ma Samb ñëpp daal waa groupe fii ak fee tamit maa leen di bëggee bu baax a baax ñooñu ndeysaan dañuy seetaan télé bi ak Mamoun Ndiaye maa lay bëggee